bu mu dul sañ ta bañ daañ ci ñëw mbokk yi ni mu gën a yaatoo xam ngeen ni itam bés ni ki tey ci àjjuma ji la waa aar li ñu bokk nag Guy Marius Sagna ak ñoñam bëggoon amal ab rek doxu ñaxtu mu mel ni itam lu ni mel daan dinañ koy dakkal ginnaaw doxub jàmm bi nga xam ne rek ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi daal dinañ koy def ci woowule wekk mbokk yi daañu ci toftal li yéene kaay yi xëy ni ki tey Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal bu ngeen taaxil tuuti ma dikk ñu faram fàccee. jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu télévision Futur Média ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi nañu ko junjee woon ca bopp ba noonee la ñu koy dooree juróomi doomi aadama daal dañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo jot a ñàkk seen bakken ci li nga xam ne moom moo di Covid 19 téeméer ak fanweer ak ñaari cas positif la ñu am ci ñoom ñooñe nag juróom fukk ak ñaari cas contact juróom-ñetti fukk cas communautaire la ñu am itam di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu fan la ñu ko jëlee docteur Mamadou Ndiaye moom moo yoroon kàddu gi ca ministère de la santé ñu teewlu ko. ci junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar test yi nga xam ne def nañ ko ci laboratoire yi téeméer ak fanweer ak ñaar ñoo ci positif ci ñooñu positif am nañ ci juróom fukk ak ñaar cas contact am nañ ci juróom-ñett fukk cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll ci ñooñu cas communautaire nag Mbao am na ci juróom-benn Saint-Louis am na ci juróom-benn Thiès am na ci juróom-benn Tivaouane am na ci juróom-benn Dakar Plateau am na ci juróom Kaolack am na ci juróom. Mariste am na ci juróom Kolda am na ci ñeent Ziguinchor am ci ñeent Bignona am ci ñett Mbour am ci ñett Rufisque am ci ñett Almadies am ñaar Guédiawaye am ñaar Kédougou am ñaar Mékhé am ñaar Port am ci ñaar Derklé am ci benn Gibraltar am benn HLM am benn Joal am benn Xombol am na benn Kër Massar am ci benn Matam am benn Nord Foire am benn Parcelles Assainies am benn Pikine am benn Pout am benn Sicap Amitié 3 am benn Touba am benn ak Yoff am na benn ñeent fukk ak ñett si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu ba dinañu génn bés ni ki tey bu ci yàlla àndee juróom fukk ak juróom ñu nga réanimation juróomi malade ñàkk nañu seeni bakkan bésu démb alxames fukki fan ak ñett ci weeru août bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal woññi na fukki junni ak benn ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar test yi nga xam ne bi ñu leen testé ay positif lañu ci ñooñu juróom-ñaari junni ak juróom-benn téeméer ak fukk ak juróom wér nañ si ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ñàkk nañ seen bakkan mu des ñeenti junni ak juróom-ñaar ci hôpital yi walla ci loxo docteur yi. cas communautaire yi noonu nag docteur Mamadou Ndiaye xam ngeen ne li mu ci wàññ bari na ca diwaan bu Tëngéej ca lu ni mel nag mu ngay wëy di defi njombe ca askan wa ba tax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu cet gi di wëy di ñaax askan wi ngir rek ñu gën a faggu ci wile mbas ñu teewlu reportage bu Seenu Caam ak Ahmadou Bamba Samb. cas communautaire yi nit ñi takkoo jamono ji nag li di département bu Tëngéej mucc ci lopp fukk ak juróom ci ay cas communautaire yoo xam ni recensé nañ ko ci motul ak ci benn ay bés lu nu mel nag moom moo tax ba lii di sous brigade d'hygiène bi dooraat nag lii di opération yi ngir ñaaxaat askan wi ci lii di takkook masque waaye tamit séddale leen lii di ay gel hydroalcoolique commune ba ñu ciblé nag di Tivaouane Peulh Niaga.
normalement ku nekk ci dëkk bi waru toog sax ba ñu solo sa masque affaire masque bi dañ ko war a boole ci suñu habillement gis nga nu ñu solo suñu yére soo solee sa mbubb ba pare da nga war a jël xëcc sa masque sol ko parce que loolu dafa kii da ngay aar sa bopp aar aussi ñi nga xam ne ñoo la wër ça c'est important ma wax leen benn affaire gis nga suñu jëloon ñun ñëpp famille yëpp ñu solandoo masque yi ñëpp solandoo masque yi def le lavage des mains pendant 2 semaines on va rompre cette chaîne de transmission. mu doon opération boo xam ne bii ñii di autorité municipale diwaan ba rafetlu nañ ko bu baax. voilà dañu leen di remercier ci initiative bi parce que lii ñuy def muy journée de sensibilisation day dugg ci li nga xamante ne ni moom mooy xeex mbas mi di coronavirus donc ñoom ñu jël seen initiative def opération de distribution de masques au niveau de la commune jagleel que ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci commune bi action la boo xamante ne ni bu ñuy rafetlu la. gannaaw lii di commune bu Tivaouane Peulh Niaga ñi di élément sous brigade d'hygiène bu Rufisque nag ne dinañu wutali yeneen communes yi nekk ci département bi ngir ñaax askan yi nag ci lii di port obligatoire de masque waaye tamit dëppoo yeneen mesures barrières yi. mbokk yi xam ngeen ne ñenn ci ñoo am xamante ni dañuy am mbas mi dañuy rek rus yëglu bokk na ci li ko waral di faral di am nag beddi konte bi ñuy nemmeeku ci doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo amee mbas mi loolu waral ca diwaan bu Kaffrine lu tollook ñeent fukki chef d'établissement nag ñu daal di tàggat ci lu ni mel ñi ko def nag di centre d'orientation scolaire ak itam professionnel ngir rek ñu gën cee ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi ñu teelu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp. C'est pour lutter contre la stigmatisation en milieu scolaire de malades guéris du coronavirus et aider ces derniers à gérer le stress post-maladie. Une quarantaine de chefs d'établissement ont bénéficié d'une session de formation à cet effet. La formation est destinée aux chefs d'établissement du mois. mu di li nga xam ne moom moo di kàddu nasaraan ngeen dégg ci yow li reportage bu fekkee rek mën nañoo am li nga xam ne moom moo di mën nañ koo am ci li nga xam ne dinañ ci ñëwaat mbokk yi ci ni mu gën a yaatoo xam ngeen ni tam réew bu Gambie sori wuñu lool foofee li nga xam ne moom moo di Covid 19 mu ngay wëy itam di fa def li nga xam ne moom moo di njombe lu ëpp junni ak juróomi téeméer ak lu ko toftal ci ay doomi aadama am nañ fa li nga xam ne moom moo di mbas mi ñeent fukk ak ñett ci ay doomi aadama itam dal nañ ci ñàkk seen bakken duñ ci sori dañuy dem ca diwaan bu Banjul fekk fa li nga xam ne moom moo fa teewal télévision Futur Média Wuri Diallo lay wuyoo. fokk rek njiitu réew mi génn ci mutisme boobu mu nekk jël kaddu gi wax ak askanam loolu nag mooy attitude bi nga xamante ni bépp responsable moom la war a def rawatina ki nga xamante ni ab njiitu réew la commentaire boobu nag ab ndaw responsable politique jege kuje gi moo ko def ci benn télévision privée locale opposant boobule sax gën a dëgër ci ay waxam te itam di laaj lu tax moom président bi muy noppi ci temps yu métti yi nga xamante ni doomu réewum Gambie yépp dañu jaaxle. Now COVID-19 cases are spreading in this country mu ne fu mu toll nii cas COVID-19 yi ñu ngi rek yokk bu baax a baax ci mim réew ñi ñi bëri di ci ñàkk seeni bakkan comme réew mi nekk ci ab position bu nga xamante ni baaxul dara tax moom opposant bi mu ne bu ñu moyul fu ñu jëm ni mooy ci ab kawo loolu lépp nag nguur gi xam na ko te ba léegi nangul def li war nguur googu sax nga xamante ni ku leen jiite mooy njiitu réew bi nga xamante ni ñu bëri ci doomu réewum Gambie ñoo ko faloon pourtant atum 2016 ndax xalaat bu baax ak itam yaakaar bi ñu amoon ci moom en tout cas noppi bi nga xamante ni président bi noppi na ko mun na jur lépp ci kaddu yi kenn ki nga xamante ni jot nañu waxtaan ak moom confusion yi ak itam commentaire yi ñu ngi dem bon train den it's high time jot na njiitu réew mi Adama Barrow mu jëlaat kaddu gi dalal xel askanam si xalaatub suñu interlocuteur anonyme boobu ñu waxal. jërëjëf wuri cant ak ngërëm ñeel na la ñun ñëwaat ca diwaan bu Kaffrine foofee nag boo di compté bi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di mbas mi loolee nag la ñu bëgg dakkal ba tax lu tollook ñeent fukki chef d'établissement nag daal dinañ leen di tàggat ñu teelu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp. ngir fexe ba ndar képp feebar bile ak bodduk wante bi ñu nemmeeku ci école yi moo waral ñu tàggat lu ëpp ñeent fukki kilifa yi nekk ci école yi diggu dóom yi ngir ñu mën a gën a fagandiku ci feebaru coronavirus. parce que gis nañ ne ñu ngi nekk si feebar bu ñuy wax coronavirus nit yi seen xel yi day jaxasoo donc dañuy soxla ñu jàppaleen si loo xam ne dina gën a mën a dëfal nit yi ñu pexe ba boddi boobu ñu bàyyi ko ñu xam ne ñi ay nit yu feebar lañ. formation bi nu mel di ab fagandiku ci way tàggat yi ngir ñu mën a gën a waajal seen bopp rawatina ndongo yi. formation bu
baax la pour suñu chef d'établissement yi yàgg na trop te xamuñu kañ lay jeex lii genre fagandiku la daal gestion stress ak gestion n'est-ce pas stigmatisation baax na chef d'établissement yi n'est-ce pas donc xam ko parce que ñoom dañuy gérer ay élèves donc au cas où par exemple kenn ci ñoom par exemple am ko ñoom war nañ xam naka lañ koy gérer. xalaat bu ni mel tukkee ci waa ministère de l'éducation ak kuréel gii ne Enabel gannaaw bu ñu nemmee ko tolluwaayu mbas mi li muy lawee ci réew mi moo waral ñu xalaat lu ni mel. am na ñoo xam ne stigmatisation bi nga xam ne moo ànd ak feebar bi moom lañ gën a ragal sax si feebar bi chef d'établissement yi formé leen bu ñu demee ñu mën a daan askan bi ba lépp loo xamante ne nii ay fausse représentation dafa liewu ak feebar bi ñu mën koo dindi teg ko fële xam ne corona ak du mënti dem tamit du lenn lu dul feebar. naam ci département bu Kaffrine la ñu dooree formation bi waaye daañu ko lawal ci yeneen ñetti département yi nekk ci diwaan bi ngir fexe ba jàngalekat yi ak ndongo yi gën a am taxawaay bu dëgër ci xeexu mbas mi la moytu beddeku wante bi. mbokk yi juróom benn at ginnaaw génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Bassirou Faye gis ngeen ko noonu ci bu ngeen di fàttaliku moom mooy étudiant ba nga xam ne daal nañ koy boom ci jàmmaarloo yu doxoon ci diggante way takk der yi ak itam étudiant yu université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ginnaaw ba ñu doon laaj seen ak bourse yi nga xam ne rek dañ ci nemmeeku woon ak yéex ak teef nag ki ñu njort ne moom moo ko faat di Sidi Mohamed Bougaleb nag nga xam ne jamono yi daal nañ koy ràpp nag lu tolloog fukki at ci liggéey woo xamante ni sañu ko bañ niki tey ji ñuy fàttaliku jëmm jooje mbokk yi xam naa itam daañ ci ñëwaat si suñu yeneen jotaay yu xibaar ci ay reportage yoo xamante ni daal nañ leen koy digtal xam ngeen ni itam bés niki tey ci àjjuma ji aar li ñu bokk Guy Marius Sagna ak ki ñooñam nag bëggoon nañ amal ab doxu ñaxtu ci tolluwaayu réew mi fii ci réew bu Sénégal li ñuy laaj bari na lool boobule marche nag mu mel ni nag daal nañ koy dakkal ginnaaw itam ab doxu jàmm boo xamante ni ñu ngi ko ci doon dox boobaak léegi lu ni mel nag daal nañ koy acc daañu wax ci leneen nag mu di maire ba futtu yenn ci ay chef de village yoo xamante ni ñu nga nekk ca diwaan bu Dukaar nag nekk ca Diamniadio ñoom ñooñu nag li ñu mënta nangu moom moo di seen ak suuf bi nga xam ne dañ ko jàpp di ko caxate ab promoteur privé lañ ne rek moom moo daal di teg loxo lu ni mel dañuy teewlu Diop Ndour moom moo yoroon seen ak kàddu. bëgg mooy na armée génn ci dëkk bi Dukaar ñoo moom seen suuf. nañ leen bàyyi ak seeni suuf pick-up na génn ci suufu jàmbur dëkk ba mu nekk moomu ko na dem fañ ko joxoon mooy fa malaisiens yi nekkoon nekk ci entrée dëkku Diamniadio boo xoolee ci sa gauche fi gendarmerie bu bees bi nekk fa lañ leen joxoon nañ dellu fa ñu nekkoon kenn mosu leen a jox après 2 kilomètres président nan lay waxee tey génnee décret ne leen fii lañ leen jox ci entrée Diamniadio ñu def la leen neex créer seen décret bopp mooy glisser de 2 kilomètres dem ci gannaaw fa gannaaw hôpital des enfants muy Dugaar tool lañu am di ci bay di ci dund di ci dagg di ci tabax seen ay doom ngir ñu bañ a tasaaroo ngir dëkk ñu fekk leen ñu nekk nag population boo xam ne ni dal nañ am nañ yar xamul lu dul xëy liggéey wàcc jàpp seen ñàmbur moo tax boobu ba léegi kenn déggu leen problème bi ëpp na fukki at kenn déggu leen léegi nag nañ leen may jàmm te ñu bàyyi Tobène mbokk yi xam ngeen ne ca département bu Tivaouane la nekk foofee nag ndaw ñi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ICS nag dañu xam ñàkk juboo boo xamante ni am na seen ak biir ndaw yooyu nag li ñu mënta nangu moom moo di seen i ay ñooñ yoo xamante ni jamono yi teg nañ leen loxo bu ñu sukkandikoo ci sous-préfet bu Meewaan nag di xam ne délimitation yi nag def nañ ko ci anam ba mu waree ñu teelu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir. ndaw ñi nekk ci Tobène wax na démb nag tàngoon na lool foofee ca gox ba bi waa ICS yi nag ak autorité administrative yi dikkoon nag doon natt tool yi ngir xool nag ndàmpaay yi leen fas yéene jox xamante ne moom moo yor kàddu ndawu Tobène ne nag amoon na ay jaamaarloo ba ndaw ñu bëri dañ leen a teg loxo. noo yow fekk dëkk bi ñëpp ñu encercler ko gendarmerie côté boo jaar fekk fi ay gendarme léegi ñu ñëw fa jël fa chef de village bi ak responsabilité yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci dëkk muy Cheikh Top même Cheikh Fall dee nañ ko ak chef de village Modou Mbaye Top ak boo beneen chef de village bi Assane Sakho. mën na noo wax fii ci Mboro peut-être mën na ay peut-être 15 personnes ñeneen ñi ci des ñoom ña ngi teewoon ña ngi brigade bu teewoon ñu téye leen fa. sous-préfet bu Meewaan weddi mbir mi na nag amul benn jafe-jafe liggéey bi ñu leen santoon def nañu ko. liggéey bi commencé na démb balaa ñu naan midi et quart pare nañ ñun boolu bate ko ñun fonctionnaire yi ñu fa yónni woon te tey jii ci suba
yaakaar naa ne beneen dëkk la ñuy wax mais waxatuñ Tobène. leneen it loo xamante ne sous-préfet bi yokku na ko ci nee nañ évaluation ak indemnisation yi nga xamante ne moom la ñu wax ne moom la ñu génne nee na de àggaguñu foofu. ministre Aly Ngouille Ndiaye wax na ko ci kanam mbooloo ki la wax loolu nag ne la balaa maa mën a jël benn décision may leen ma fonctionnaire yi dem eggali liggéey bi xam juróom-benni hectares yi fan la tàmbalee fan la jeexee na ma ko fonctionnaire yi tënkal ci kayit delloo si ma ko man ministre de l'intérieur su waxtaan jaree ñu toog nag ñu waxtaan. ñu fàttali nag ñaari ay bés yi ñu génn jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye di ministre de l'intérieur di kon ci meewaan dajale woon nag waa Tobène ak waa ICS ngir ñu waxtaane mbir mi ba lépp teguwaat ci yoon. Cheikh Anta ginnaaw Tobène nag ca Bunkiling foofee nag xam ngeen ne coowal suuf am na fa ma nga ne fa combay loolay sax dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy jiit bu bokk moomeel ba ak itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo ak itam garab yi nga xam ne ñu ngi koy dagg saa su nekk ñuy sàkku rek ci yoon daal di def liggéeyam ci wowule wàll ñu teelu reportage Bakary Konté ak Xaali Jàmme. coow suuf dafa am doole trop ci Médina Wandifa diggante maire bi ak population yi ba tax na ndaw yi nekk fii ci diwaanu département bu Bounkiling ñoom nag ñi ne dañuy interpeller état bu Sénégal daal di jël ay responsabilités am leeral mbir mi si nu ma gën a gaawee ndax coow bi dafa bëri loolu ba pare dafa indi xulo ak ŋaayoo diggante maire bi ak askan bi nekk fii ci Médina Wandifa. lu xew mën na Wandifa wax dëgg yàlla suñu sañoon ñu koy ñaawlu bu baax a baax fu ñaawlu yem. mais nag xam nga am na loo xam tamit pour nga mën a xuus lu bëri du yomb dëgg yàlla ñu koy bàyyi ci loo xamante ni si combat bi ñoom combat bi ñu mënee ko parce que aussi boo bëgg a wax si yooyu day jox beneen dimension boo xamante ni nekkul si loolu parce que vraiment jàpp nañ ni même un citoyen simple yu mel noonu bu ñu la ko waxee rek doo ko rafetul kon ñun suñu position nekkul ñu tuumal maire bi wala mais ñu bëggoon état wala ñoo xamante ñoom ñooy yor responsabilité trancher question bi yi ñëw wax ci débat bi mën a jeexaw dëgg yàlla. je pense que tey jii état pour mu mën a xeex lii il faut que moom tamit les ministres en charge de cette question ñu xool nekk la ñuy régler vraiment pour que problème yu mel nii mu bañ a am parce que ñoom lu ñu war a def bu ñu ko defee rek yaakaar naa yeneen maire du ñu am fit def yenn yi. beneen jafe-jafe boo xamante ne ñu ngi koy enregistré fii fi département bu Bounkiling mooy daggum garab gis nañu ay camion la ñuy feesal del di ko yóbbu ci diwaanu Gambie garab yoo xamante fii lañ koy daggee mu am mafia benn réseau trafic bu mag boo fi nekk boo xamante ne dañuy jël ay garab di ko dagg di ko dugal ci Gambie askan bi di ko ñaawlu. dagg garab yi si Diaroumé wala ak fu mu mënta nekk kenn mënu koo rafetlu parce que dañuy gis ni les malfaiteurs ils sont toujours là ñuy jël garab yi di ko def si loo xamante ni kenn rafetlu ko wax dëgg yàlla kon yaakaar naa ni suñu autorités yi lu ñu mën a jàppale ci loolu muy autorité administrative ak autorité locale yi pour que loolu mu mun a dàq si commune bu Diaroumé wax dëgg yàlla. ndaw yooyu nag nekk fii ci département bu Bounkiling dinañu wëyal amal ay activités yu bëri pousse nguur gi ba mu mën a jël ay responsabilités am daal di saafara problème suuf si wante itam daggum garab boo xamante ne mu ngi sonnal askan bi fii ci diwaanu Bounkiling. ñi ne nag dañuy xupp ngir rek daal di bank seen i ay yoxo di collège bu délégué yu Sarr nag ñoom ñoo xam ne nag bëgg nañoo amal lu ni mel bokk na ci li ko waral moom mooy dakkal bi nga xam ne moom la ñuy dakkal installation bu société africaine bu raffinage ci li nga xam ne moom moo di wàllu rupture ci wàllu pétrole brut boobee nag dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Maguette Diop moom mooy secrétaire général bu délégué bu personnel bu Sarr ni ki tey moom moo nekkoon ganuk info du matin ñu teewlu ay kàddoom. bato bi ko war a indi mi ngi fii mi ngi ci géej gi taxaw bato bi mi ngi ci géej gi taxaw boobu ba léegi lu mat weer mi ngi ci géej gi taxaw ba léegi mënuñu ko wàcce kon tey problème bi ñoom la du kenn ko dul ñoom. conséquences yi mooy liñ ciy wax yàgg nañ ko ardu mooy daw taxaw loolu baaxul ci matériel bi. beneen bi si topp mooy que ni manque à gagner foo waroon liggéeyoo te yow saa soo liggéey li ngay liggéey lépp lu ngay jaay bu mu jeex kon fan yi nga toog liggéeyoo loolu pertement la. waaw coupure courant dina am ak du am kooku moom xam naa waa Sénégal yi ñoom ñoo ciy gën a mën a wax ndax ñoom ñoo gën a maîtriser seen wàll waaye daal xam naa ni am na si lenn si ñoom lu ñuy fuel bu ñuy utiliser boo xamante ni Sarr rek moo koy defar. waaw te loolu nag seen stock yi ñu yor bu demee ba jeex te situation bi changé wul mën naa am mu commencé am ay coupure quelque part dàquñu dem ci ba grève. mbokk yi egsi nañ ci ñaareelu pàccu xibaar yi li ci yéenekaay yi la ñu ko jagleel ñu teewlu.
jërë ngeen jëf coronavirus ji ba tey wopp ji tey la gën a lëmbe réew mi la tribune nañu ci xëtam mu njëkk ak tële moo ca mujjee am ndax jàngoro ji heure bu ñu xëyee muy gën di law ci réew mi téeméeri ka ak juróom fukk ak ñett la ñu yeewoo démb téeméeri ak juróom benn ay cas communautaire la ñu tribune seetlu ne corona bi dugg na léegi ci région yi ci Sénégal bu baax a baax ndax boo jëlee région bu Kolda rek wàññi nañu fa juróom fukki cas covid-19 libération nañu ñetti téeméeri cas coronavirus ak juróom benn fukk ci dirub 48 heures ñaari téeméeri ak ñaar fukk ak benn yi ay cas communautaire la ñu te yemu ca ne ñiy faatu ci wopp si dem nañu léegi ba yegg ci ñaari téeméeri décès ak ñeent fukk ak ñeent source nañu ba léegi yaakaar amagul coronavirus jaa ngi gën di law ci réew mi cas communautaire yi di gën di yokk nit ñi di ci dee démb rek amaan nañu ci réew mi yeneen ñaari décès Vox Populi bind ne kii di professeur Seydi Fiye fi toll ak ni mbir yi demee ci cas communautaire yi bettu ko quotidien fekkat fa waxi coronavirus ji ak li mu yàq ci réew mi secteur hôtellerie bi mu di ñuy yëngu ci wàllum hôtel la ñu yéene kay bi xamal ne covid 19 bi tax na seenub liggéey dafa dee wet ak activité au point mort di tekki faatu ci tubaab ñi woppi coronavirus ji faat ñenn ca ñi leen di suuli di sapeur pompier yi ñoom la l'observateur xëyee ubbil yéenekaay bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi taxawaay bi ñu ci am ñoom pompier yi xëy nañu di ko xayma bilan à mi parcours la ko tuddee ba ci bëccëgu démb gi ci ñaari téeméeri doomi aadama ak juróom-ñaar yi faatu ci réew mi ndax coronavirus gi téeméer ak juróom-ñeent fukk yaak benn rek la ñu yéenekaay bi xamal ne ñooy ñi nga xam ne sapeur pompier yi ñoo leen yóbbu ca sëgee suuli leen seenub liggéey ci mbas mi doonte ña nga cee def la ñu man terewul brigade nationale sapeur pompier ñoo nga cey dund ay jafe-jafe bi ci njëkk moo di li ñu leen yeex a boole ci xeex bi ñaareel ba di li seeni jumtuwaay matul ñetteel ba di liñ daan dem ci armeel bëgg faa suuli néew askanoo jug ne du ngeen ko fi suul journal quotidien xëy na suli ci xëtamu njëkk kàdduy Mamadou Diop Decroix ci woppi coronavirus yi ak ni ñu koy xeexee ci réew mi jàpp na ne li ñu ci mën a may jàmm moo di ay mesures yu radical ba tey ci waxtaan yu mu séq ak journaliste yu quotidien yi moom Mamadou Diop Decroix ma nga fay wax ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy wax Diop Decroix ne loolee li ci constitution bi wax dafa leer moo di mayul kenn mu def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo waxi troisième mandat ak ni mu lëmbee yenn réew yi ci sous région bi Alioune Tine njiital Afrikajom Center mi ngi wax ci Vox Populi ne bu ñu ci taxawul jël ci matuwaay yi war du jur jàmm mu ne déndub Afrique de l'Ouest bi coowal troisième mandat tax na mi ngi mel ni ku dëju ci volcan li muy ragal na moom Alioune Tine moo di ñu xëy bés yëf yi kalaate bombe bu pneumatique noonee la ñu sonnal la yéenekaay xëy dikkee accident yu bari yi am ci réew mi te li koy jur léeg-léeg ay pneu yu bon bokk ci moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane wax ñu ne ñàkk réglementation gi am ci pneu wata yi bokk na ci li yokk jëye yi am ci kaw tali bi mu di accident yu bari yeeg bakkan yu takku ya cee des yéenekaay bi nañu xayma bi waa Sénac SA def ci wàllum sécurité routière xam le ne fukki accident yu am ci réew mi ñeent ya pneu wata yu bon a ko jur lu juddoo cim tàgg bu naawul ay mbokkam jaaxle ci moom lii quotidien mi ngi ñuy wax ne projet de loi bi ñu adopté woon keroog ca ndajam conseil des ministres te mu jëm ci statut artistes yeeg ñi yëngu ci wàllu culture ñu bari ci ñoom dañu cee amee xel mu yari état bi ko def la ñuy ragal ne li muy wax gëmu ko li neexut a gëm mi ngi ci l'observateur ci Louga la xewe mu di benn waay bu nekkoon kaso keroog samedi la ñu ko libéré ca ëllëg sa di dimanche mu dem sàcc xaru nijaayam lundi ba mu delluwaat kaso. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye cant ngërëm ñeen la mbokk yéen itam naka noonu foofee la ñuy jaar daal di buur yi la jotaayu xibaar dig daje bi ngoon incha allah daañu fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaa mooy kocc lu mooy loola itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme télévision Futurs Médias jaa ngeen jëf.